xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kii di Mamy Samb di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Abdoul Mbow génnee daal di wax que ne Ousmane Sonko dafa daal di trahir wor jeunesse réewu Sénégal te lu koy firndeel moo ngi bàyyeekoo ci image yu circulé ci réseaux sociaux yi ay ndaw yu bari yu xëccoo ngir déposer ay dossier ngir mën a dem Espagne daal di liggéeyi ci tool yi. te ne Ousmane Sonko ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi di daan amal politique populisme buñ ko xamee da doon dégg ku lu ndaw réewu Sénégal que ne bis bu jotee ci bopp réew mi lum deedee ku nekk si ñoom dina la uutal liggéey ñu lay fay lu tolloog 150 000 francs par weer. waaye ne kii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu jotee ci bopp réew mi nekkeewu fi lu dul daal di tëj liggéey yi nga xam ne jeunes yi am nañ ko ba noppi di leen di oo ci set setal sunu réew ne kookee li ni mel rek la fi daal di amal ak réalisation waaye ne dafa daal di trahir jeunesse réewu Sénégal. ginnaaw ba Abdoul Mbow yëkkatee kàddu yooyee nag kii di Mamy Samb daal dina ko siy tontu. kii di Mamy Samb ne Abdoul Mbow bu mu fàtte que ne moom ci bépp situation bu tar bu ndaw réewu Sénégal di dund moom da cee am ngandam part de responsabilité ndax ne kookee di Abdoul Mbow ànd na ak président Macky Sall ñu ànd lu tolloog 12 ans ci bopp réew mi te musuñoo saafara feebaru xëyu ndaw yi ci réew mi di Sénégal. ne bu mu fàtte que ne président Macky Sall ci élection présidentielle 2019 ya moom moo digoon ndaw réewu Sénégal yi que ne dina leen uutal lu tolloog 500 000 emplois. ne tamit bu mu fàtte que ne président Macky Sall ginnaaw événement mars 2021 yi daa amalaatoon benn message à la nation daal di dig ndaw yi que ne comprendre na li ñuy dund te dina leen uutal lu tolloog 1 million d'emplois. kii di Mamy Samb daal di wéyal ne Abdoul Mbow ana emploi yooyu yëpp président Macky Sall waxoon que ne dina ko uutal ndaw réewu Sénégal. ne président Macky Sall bu uutaloon ndaw réewu Sénégal xëy yooyee mu leen digoon kon ne bu régime bu bees bi ñëwee ci réew mi di Sénégal amaana bu ñuy uutal ndaw réewu Sénégal yi ngir ñu daal di génn réewu Sénégal dem Espagne daal di fay liggéey ne kon ñu bëri duñ poser seen candidature ndax da leen di fekk ñu jàpp ci lenn lu dëgër li nga xam ne président Macky Sall joxoon na leen ko. waaye nag ne lu leen ko président Macky Sall ñàkk a jox moom moo sabab ñoom ñëpp dawandoo di ut nit ñi génnee réewu Sénégal ngir dem Espagne daal di fay liggéeyee. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.